très important xam nga Iblis bi ko yàlla ne demal nga waxtaan ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Iblis dafa ñëw fekk yor Rasulullah ngi toog ak saaba yi wër ko mu ñëw ni tëll ci biir mbooloo mu nuyoowul dafa dugg rek commencé leen a jéggat mi yor nag melokaan bu ñaaw parce que léeg-léeg buy jël jëmu nit da koy saboté da koy ñaawal mi ngi yor melokaan bu ñaaw. kon loolu tax yàlla ni jàppe leen ko noonu. jàppe leen ko noonu mooy seen noonu. parce que bëggul nit moo tax bu ñëwee ci bu demee bu ñàkkee pexe boo jël jëmmi nit. da koy jéem a saboté le maximum possible. bu ko defee mu jëmm ju rafet rek mooy pour tromper nit kee tax dana jël mu jëmm ju rafet léeg-léeg. mën na jël melokaan nit ku rafet mais pour tromper la yow moo tax waaye li ci ëpp bu dikkee day indi melokaan bu ñaaw comme xam na ni ki mu jëm xam na ko. soxlul mu fay rafetlu. donc mu ñaawal jëmm ci. ñëw dugg si yëggat mbooloo mi jafandu ci maggu nit ñi di jàll di yëggat faaliwul kenn ñëpp di ko xool mu ñëw ba agsi ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sukk ci kanamam toog ba seen ñaari bëti oom yi sësante. mu jël ñaari loxoom teg ko ci luppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni xaaj ji di ko xool yonent bi di ko xool mu koy xool néew ko asalaamaaleykum parce que yéene wu ko. moo tax du Iblis du ne ko asalaamaaleykum parce que Iblis du ko ñaanal jàmm parce que Iblis bëggulu leen ko. yonent bi xam na kii kan la waaye saaba yi toog ñoom xamuñu kii kan moo toog xamuñu ki toog ndeysaan yonent bi ni léegi ndax xam ngeen kii kan la ñu ko kii de yàlla ak akub yonentam rek ñoo xam kan la. mu leen di kii de mooy Iblis. naka la ni kii mooy Iblis ku nekk ni bërit ñi di ut jaase ka yat mu ne déet bàyyi leen jàmbur kii amu leen ci moom sañ-sañ mënu leen ci moom dara. ndax yàlla ko may lim ko may. yaa yawmal xiyaamati ni ko yow lan nga fiy def Iblis ne ko dama ñëw pour waxtaan ak yow. yonent bi ni ko man du ma waxtaan ak yow ndax yow la wax fen la. Iblis giñal ko ni ko giñ ñaa ci màggu gi yàlla tedd nga am du ma la wax lu dul dëgg du ma la fen ndax yàllaa ma ko wax bu doon sama pexe boppam rek sama sañ du ma fi ñëw. mais yàllaa ma sant ma ñëw fi te su ma fi fenee daf may def dóom loolu la ma yàlla waatal saa lu ko giñal ni ko boo fa fenee ma def la dóom. moo tax kon mu ñàkk pexe yonent bi soo kon xam ne mën naa waxtaan ak moom tey. ni ko waaw yow li ma lay laaj kan nga gën a bañ ci àddina bi. Iblis ni ko yow. waaw. wax dëgg yàlla. mu ni ko lu tax mu ni ko yow da nga fekkoon àddina bi li ma gën a neex Iblis néew ko damaa fekkoon damaa bàyyiloo nit ñi julli dangaa bàyyiloo nit ñi woor dangaa tax nit ñi di julli dangaa tax nit ñi di woor dangaa tax nit ñi di aj maak wax ko loolu dani ko dangaa fekkoon nit ñi dangaa fexe ba solal leen ay mbubbi baax dimbalante yërëmante sagalante suturaalante qualité yi jikko yooyu moom metti Iblis. loolu la fexe ba jëlee ci ñoom nga fexe ba soor ko ci ñoom. loolu dindi woon naa ko ba ñoom noonoo la ñu xam. bañante rayante worante feccante kóllëre ëmp doole sa morom toroxal ko nangoonte alal looloo fi nekkoon ku nekk di jaay sa morom ak rëy. nga ñëw raxasaat lépp. nga ñëw dindi lépp jàngale ku nekk di toroxlu ci ñoom ku nekk di wàccee boppam ci ñoom ku nekk di dimbali sa mbokkum jullit ku nekk di xalaat sa mbokk ba tax doo nelaw. di ko soppante ak baax googu bu amee ci nit ñi ñoom ñëppay taxe. waaw ñëppay dem aljanna. moo tax yow laa gën a bañ ci àddina parce que yaa defaraat àddina yonent bi ni ko d'accord ni ko ginnaaw man kan nga ci teg mu ni ko buur buy àtte dëgg. buur buy àtte dëgg. waaw c'est très important. pourquoi mu tëb fi ñëpp ni ko buur buy àtte dëgg. kon buur am na sas. am na sas. seytaane ni ko yonent bi ni ko lan moo tax buur buy àtte dëgg. Iblis ni ko xanaa xamuloo ni buur buy àtte dëgg mooy ki wuutu yàlla dëgg ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. mooy loxo yàlla ci kaw suuf. dëgg la. te moo taxawaayu yàlla. dëgg li yàlla damay ut ku ma wuutu ci kaw suuf. moom mu dikk def ni yàlla di def. mooy nekk buur. am doole mën a def li ko neex. yàlla jël yaram jox ko. yàlla jël yaram jox ko. mu am doole yëpp mën a def li ko neex mu bàyyi li ko neex di def dëgg. ni ko kooku dafa taxawaayu yàlla ci kaw suuf parce que yàlla noonu la mel kon bu ko defee taxawal te mu ko xas bu ko seba def réew mi day jub. day baax diine day baax nit ñi seen dund dafay mucc lépp day rafet. ni ko moo tax kooku laa gën a bañ mu ne ko wax nga dëgg ni ko koo teg ginnaaw kooku mu ne ku bare lu muy jàng ixlaas. suratul ixlaas. waaw ku bare lu mu koy jàng moom la ko Iblis teg mooy ñëw troisième position. yonent bi ni ko pourquoi ixlaas Iblis ni ko xanaa xamuloo ni ixlaas sekk mooy saar ci alxuraan boo xam ne amul benn matière. amul nit amul garab ni ko xanaa xamul ne alxuraan yëpp sa alxuraan ji. yëpp saar boo ci dem di nga fekk yàlla tudd ca nit wala garab. wala muus wala ginaar wala biddéew wala asamaan wala suuf dana tudd benn matière ba mu des ixlaas amul dara yàlla kese la. waaw xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam amul keneen lahu kufuwan ahad dara ni ku ci mu ne ko ku koy jàng
dafay jege yàlla te damay néew doole ci moom moo tax ma bañ koy jàng. kon lixlaas baax nay jàng. torop parce que yonent bi ni ko d'accord ni ko koo teg ginnaaw kooku mu ni ko xale buy jaamu yàlla. xale buy jaamu yàlla. waaw mu ni ko lu tax xale buy jaamu yàlla mu ni kooku dafay tas sama daara. ni ko xale bu nekk xale nekk jeune mën a dem def lu ko neex mu bàyyi fa la ko neex dem di jaamu yàlla. dafay influencer jeunesse bi ci jaamu yàlla. dëgg la de. ni ko kooku danger la ci société bi ci pour man maanaam pour Iblis. danger la ci société bi. ni ko kooku moom laa ci teg yent bi ni ko d'accord ni ko ginnaaw koo ci teg mu ni ko màggat ñooñu di jóg yoor di defaree way sëy yi yàqu ak nit ñi xuloo woon di jubale xam nga màggatum yoor da nga daan dégg ñu ko daan wax. màggatum yoor léegi seytaane fexe na ba ñu inversé ko ba léegi màggatum yoor la ñu def seytaane. mooy ñëw di yàq. te màggatum yoor nekkul yàq. defarkat la da daan ñëw di defar. ba léegi day defar. waaye seytaane moo gëmloo nit ñi leen mooy tas kër gi. te fekk moom day defar. parce que daf ko néew arrangé wu ko. très bien parce que bëggatul mu koy def. bu jigéen masaan am problème ak borom këram màggat gi ci dëkk bi yëg na ni diw kat moo soxnaam am nañ problème day toog bàyyi ba suba ca yoor. ba borom kër gi xëy. nañ. xale yi dem nañ ca àll ba nga soxna si rek ka fa nekk mu ne ñokket këram ñëw dugg fa. ni ko asalaamaaleykum jànq na nga def mbaa yaa ngi am jàmm naka nangam kaf ak moom rek ak moom ni ko man de maa ngi dégg loo xam ne neexuma. dégg naa sa diggante ak sa borom kër nii ci nekk te kat yow kat doomu nit ku baax nga. yow kat doomi gor nga yow kat sa baay dafa baax yow kat sa ndey nii la mel yow kat jullit nga ay doom muñal lii àdduna jaru ko kii kay sa jëkkër ndengam nangam wax ko ba ndaw si xol bi sedd mu jooy ni ko lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko. bu borom kër gi ñëwee dañuy gis ndaw si indi beneen altitude bu gën a baax ñu déggoo ci waxtaan ndaw si rocceekuwaat ñibbi moom màggatum yoor moom kenn du xam kan la. Iblis gis ko alerté leen ñu leen màggatum yoor muy dugg ci kër yi. ñooy tas kër yi. léegi ñu dàq màggatum yoor kenn ñëw léegi màggatum yoor ñemeetu la dem amatul fitu dem dugg ci kër ga. parce que bu demee ñu ne ko yaay tas kër gi. moo tax mu faf toog Iblis donc paralysé na leen foofu tëj na leen foofu donc méthode yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne Iblis daf koy taxawee pour disloquer la société parce que d'abord nit boo bëggee du am iman da ngay fexe ñaar nekk mooy d'abord bu mu stabilité na nekk toujours ku bëri ay fitna bëri ay soucis bëri ay problème bëri ay xalaat nekk ci fitna bu tar nga xam dootul tal yàlla addina bi lay tal sama dépense bi sama courant bi sama kër gi sama tool yi sama nag yi sama fas yi sama nangam bi fitna boobu lay nekk naan tipp ba tal dootul jàmm yàlla fàtte yàlla dootul bëgg yàlla ba mujj gi mu fàtte yàlla ba mujj gi yàlla fàtteloo ko boppam mu nekk di tipp ci ginnaaw benn mbir rek ba xëy màggat moo tax Iblis dafay fexe instabilité am ci société bi bu ko defee bokk na ci méthode yi nga xam ne dina ko permettre mu mën a véhiculer doxal li mu bëgg a doxal jàllale message am maa lay wax ne la bunt yi muy xeexee ci zahir ak ci baatin xam nga seytaane li muy xeex ci zahir bu la neexee nga ni 40% yi la wala sax nga ni 30% yi la waaye 80 wala 70% yëpp xeexu baatin la. loolu bët ñi am basir ñoo koy gis. dina la def loo geste bu ndaw boo xam ne baatin la. loo xam ne du koy xeeb doo koy ragal te sa iman mën na ca yàqu. waaw dina def loo xam ne lu mystique la. dina def loo xam ne ay métaphysique la. dina def loo xam ne c'est philosophique mooy li nga xam ne xeexu zahir la. bi nga xamante ni si c'est rationnel ci xam-xam. dina la jéem a xeex parce que catégorie bu nekk comme ni ma la ko waxee ni muy xeex ak yow ak ni muy individu bu nekk ni seytaan di xeex yow bokkul. masse bu nekk ni seytaan di xeexee seen iman bokkul. moo tax dafay xeex ci buntu yooyu yëpp léegi nag ci buntu bu ñu jëlee suñu réew parce que bu ñu jëlee àddina bi yëpp. dinañ ci ñëw ci yenn méthodes yi ci àddina bi mais bu nga ko jëlee ci suñu réewu Sénégal. fii ci Sénégal nga xam ne l'islam dafay dugg fekk fi ay mag ñu baax ñu bari xam-xam ñu jox seen bakkan seen àddina yëpp ñu def ko ci jaamu yàlla def ko ci xam-xam def ko ci jàngale def ko ci yar ay nit. Sénégal pépinière wàlliyu la. mais Sénégalais yi conscient wuñ ci pépinière wàlliyu la. yàlla mu nekk mu suuf soo xam ne dafa boot ay junniy wàlliyu. loolu yàlla moo ko def. moo tax finalement ñun duñ ko gis parce que dafa jege suñuy bët. kenn ku ci nekk mën nga représenter Afrique yëpp. kenn ku ci nekk ci nitu yàlla fi yàlla def.
léegi nag Iblis mu am ay projet fii ci biir Sénégal parce que day jàngat réew ak ñoñam ak ñi mu àndal xam nga li Seydi Hadji Malick doon muslu na naouzu billahi min charri kufaari charri nasara min charri salatini wa min wazirin wa jinnin suma di xaqadin fammin wa aynin wa shayatin. Njaga lan moo tax léegi moom Seydi Hadji Malick nii naouzu billahi min charri kufaari charri nasara ñaar yi du benn. wala moo tax mu séparé ko. loolu nag mat naa leen laaj. waaw naouzu billahi min charri kufaari wa min charri nasara wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin suma si yaqadin fammin wa aynin wa ayn wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahman najjini min an-nasara wa man xafuhu tariqa moo dinaa ci ñëw ñoo ñan la waaye xam nga boo gisee mu wax la nasaraan ak yéefar ndax dafa am ñaari méthode musibam yéefar mi ngi représenté musibam bomb puissance bi yéefar am mën a taal sa réew indi fa ay bomb indi fa fitna puissance boobu moom la tuddee musiba mi yéefar. d'accord moom kufaar bi am. mooy kufaar bi nasaraan bi mooy méthode yi ñuy jaaree technologie bi ñuy def communication yi ko véhiculer mensonge yi ñuy waxee pour mën a nasaxal nit ki seen iman pour mën leen a créer ay doute ci seen bopp. fexe ba jox la téléphone créer la loo xam ni ci ngay rey sa temps. exactement yàq sa morom. utal leen ay fo. utal leen passion yi. théâtre football sport. musique film yi. dafa am ay budget yoo xam ni cherché wuñ ci bénéfice dafa am ay budget yoo xam ne dañ ko teg pour ay film budget yooyu utuñu ci bénéfice film yooyu utuñu bénéfice. c'est pour l'éducation ñoom seen éducation bi ñu bëgg pour déformer nit ñi pour am lu ñu jeexet bu ñu def ci ñoom am lu ñu leen def ci ñoom. mu nekk xaalis boo xam ne dañ koy def ci ay film yoo xam ne utuñu ci dërëm. xam nga kuy jouer film dafa chercher gagner. day investir pour se faire des milliards. ñoom nag am nañ ay sommes yoo xam ne c'est juste faire des films yoo xam ne c'est pas pour gagner xaalis. gañuñ ci dara. liñ ci bëgg daal mooy yàq nit yàq àddina yàq iman yàq jikkoy nit yàq mbaax yërmande la ñuy ko arracher dindi ko wekk mu dañ cofeel yërëm ñeewante kersa disparaître. Allahu akbar. yooyu yëpp dañ koy xeex ci biir loolu ci biir à travers les réseaux sociaux les films les cinémas les théâtres partout moo tax dafay dem ba mujj kër yërmande amatul ci biir famille. yërëmante amatul mag ji du yërëm rakk ji du yërëm mag ji day yor xaalis gis ma rakk ji sonn wala rakk ji yor xaalis gis mag ji sonn te du ko dimbali. wallaahi. du ci am benn effet mu gis ko mu nekk xam ni kii ci souffrance la nekk te ça lui fait rien du tout. du ko def benn effet nga gis koo xam ne ay way juróom sax. yërmandeem ci moom bareetul. waxatu wala ngay yërëm ñeneen amatul par complexe et par faiblesse la ñuy joxe mais duñ joxe par yërmande ak ñeewante. et par complexe ak faiblesse. ci la ñuy dimbalantee. mais dimbalantewuñu parce que par yërmande parce que sama mbokk la parce que sama deret la. bu ko defee nag dañuy obligé kooku ñàkk jooju moom tamit ndeysaan te dama koy séduire ci sama koom-koom dama koy obligé moom tamit il est obligé mu dikk wàccee boppam. toroxlu sama kanam. nangoo accepté ni ma man kat dama am problème mu dépasse sama saret ba dafa nangam sama fas ba sama jabar sax dem na yéen na ay bagages am mere na ma démb maa ngi nii sama courant coupé nañ ko. obligé ko mu toroxlu boppam wàccee boppam wayadil boppam pour ay miettes yu ma koy jox ma jox ko dépasse suba mu dem dundewaat ko bu subaa mu dellu si waat ci même problème bi. yooyu yëpp jikko yu yàqu moo ko waral dafay jeexit moo tax ñu teg méthode boobu nga xam ni mën na leen permettre moo tax football du yëg crise. sport yëpp benn du ko yëg cinéma du ko yëg crise bi mu fi amee nii crise bi xew. sport yëgu ko. benn sport yëgu ko wax dëgg yàlla. sport cinéma yëgu ko. waaw yëgu ko. yi ko di investir ay milliards. parce que c'est pour captiver le maximum possible de votre temps ak votre attention. parce que nit da ngay fexe ba temps ak attention bu mu ko def ci yàlla. na ko def ci leneen. parce que bu ko defee ci yàlla rek bu yàggee yii yëpp dootu ko bëgg. bu ko defee ci yàlla rek. bu yàggee yii dootu ko bëgg yàlla rek lay bëgg. moo tax Iblis dafa bëgg doo def sa temps ak sa attention ci yàlla. moo tax nag mu indi yooyu ci biir projet Sénégal ba léegi maa ngi ci ñëw de. daf ci bokk ñett wala ñeent yoo xam ni dañ ko fi bëgg a jëlee. bu dañee rek diine Sénégal nasax na bu fekkee ne dañul ba pare déjà. bu fekkee ne dañul ba pare. xam naa ni xëy na yéen di ngeen xam ba xam des na fi wala dañ na. daanaka day. mooy njàngum alxuraan ak cëriñ cëriñ ak kilifteef ak waaraate